بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. ولنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu leen di nuyu te di leen sant di julli ci daje bi ñu daje fii ngir yàlla ak yonent bi ak waxtaane lislaam donte seen bopp ngeen dikkalit jëf bu baax ji nekk sant war na ca li ñu bëgg a waxtaane di al insaan wa asraaru diin doomu aadama ak mbóoti diine maanaam secret diine lan moo tax suñu borom jaam yi mu sàkk ak ñu ñu toll ci xeeti mbindeef mu tànn ci doomu aadama lan moo tax mu doxale digganteem ak doomu aadama loo xam ne doxalewu ko digganteem ak ñeneen ñi mu bind lan mooy bérébu doomu aadama ci diggante bindeef yu bari yu wuute yooyu loolu mooy li nga xam ne ci lañu bëgg a waxtaane te mas nañ ci waxtaane xamatuma sax fii la wala feneen ci conférence ñu waxoon ne aadama mi nga xam ne mooy bàyyi doomu aadama yépp tax ñu tudde leen doomu aadama muy nit ci njëkk bi ko suñu borom bindee te sant malaayika yi ñu sujjóot ci moom aadama di njaxase lépp li suñu borom bind mu fab ca def ci aadama ba tax li nekk ci aadama nekkul ci menn mbindeef mu dul nit ba tax aadama moomu mën a nekk xalifatullahi fil ardi mën a wuutu yàlla ci kaw suuf kon li nekk ci aadama nekkul ci malaayika nekkul ci jinne nekkul ci rab nekkul ci asamaan loolu moo waral bi suñu borom ne inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insanu da ci teg muy nekkoon innahu kaana zaluman jahulan ni ki kóllëreel diine kàttanu man koo yenu matal ko na mu waree bi ko suñu borom wanee asamaaw yi dañoo tiit ne nun attanuñu ko mu won ko suuf yi ñu tiit dellu gannaaw ne nun mënuñu ko lépp lu gën a dëgër ci mbindeefam gën ci am kàttan daw dellu gannaaw ndax ragal yan bu rëy boobule nit ne moom attan na ko te dana ko yenu te dana ko matal la tàmbalee ci yawma alastu bi rabbikum ba fii nu toll doomu aadama yenu amaanatu diini yàlla teg ci ne innahu kaana zaluman jahulan doomu aadama de ku mën a tooñ boppam la te ku réere boroomam la loolu tax doomu aadama li ci gën a ñaar ñi unsur yi ci gën a itteel muy li ñu tuddee madda ak li ñu tuddee ruux bu di matière ak esprit ñaar yooyu tax laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliina mën a daw ci kawam muy li gën a fort ci li yàlla bind mu di ruux mu di ko wax esprit ba ci li gën a suufee mu di li ñuy wax matière al madda doomu aadama boole ko mu di résumé loolu tax doomu aadama yenu amaanatu diine maanaam kóllëreel taxawee diine bii aadama wàccee sunu borom tàmbali def ko mu di yonent aadama ci ñan lañ ko yónni woon ñi mu jur bu nu fàttalee ne bi yàlla xamalee malaayika yi ne leen suuf sii kat fekk bind na ko lu yàgg wàcc ci ay malaayika ñu di ci jaamu yàlla ba mu xëy ne leen dama ci fas yéenee wàcce xalifa ñu xam ne xalifa maanaam kii wuutu yàlla ci kaw suuf yu bari lay boole dafay am loo xam ne malaaka yi amu ko bi seetee ba gis ci lawhul mahfuz allo ji nga xam ne ci lu suñu borom bind lépp lu commencé ci fa mu njëkk a bindee ba fi saa di taxaw ñu gis ca melaw nit xam ne dana tooñ dana génne sobe ci kaw suuf dana fàtte boromam dana dëng ndax seet bu ko yàllay seet ndax li mu waxoon ne bale dëgg la ci moom wala déet malaaka yi ne suñu borom ndax da ngay wàcc ci kaw suuf su sell si jëmm joo xam ne daf fi indi sobe di fi def bàkkaar te nun ñi nga xam ne yaa ngi bind ci leer rek mënunoo def bàkkaar mënunoo tooñ mënunu laa fàtte nga bàyyi nu fi
suñ borom ne leen xam naa lu ngeen xamul. buñ demee ba ci kanam daan waxtaane loolu suñ borom junj ci ne leen xam naa lu ngeen xamul ak lan moo tax nit ki mën a wutu yàlla ci kaw suuf te malaaka mënu ko leneen mënu ko. suñ borom kon ba mu yónnee Adama muy yonent bi njëkk mu am ay doom mu teg leen ci yoonu yàlla doom yi ak sët yi ay yonent bi ci juddu ba bi ñu agsee ci jamono yonent bu ñuy wax Idrissa daal di wax ne mooy ki njëkk a bind mooy ki nga xam moo njëkk a fab xalima rëdd ndax mbind bokk na ci yi nga xam ne ilham la mën a doon maanaam yeeteewal suñu borom daf koy sànni ci xolu doomu aadama bañ ca jógee nag doomu aadama mën naw toppandoo dem sos yeneen i bind waaye mbind bi ñu njëkk a wàccee ci Idrissa la moom la bind yi wax Idrissa moomu ba ci Nooxin ba ci Muusa alayhi salaatu wasalaam loolu ñu tuddee ko anbiya yi jiitu yonent yooyu bu ñu daan ñëw kenn ku ci nekk biñ la yónnee da ngay fekk fa nit ñi fa seen xel tolloogun ak fa seen maanaam li ñu tuddee civilisation ak seen i xalaat ak façon moo ñuy dundee ñu indi la diine joo xam ne dafay dëppoog loola tolloog moom képp buñ fa weesoo boobu yonent la mu indi woon civilisation doomu aadama weesu na ko xelam ak ñoram ci kaw adduna ak yi muy gis mu di ko jàngal ak yi muy ballalu dana tax mu weesu maanaam melo woowu yeneen yonent suñu borom yónni leen ñu ñëw ba nga xam ne buñ ko seetee li ko tàmbalee ci yonent yooyu jëkkoon ci ba ci diine yahud dafa tolloog xelum buñ seetee humanité maanaam ak insaniye nit lépp ci fam tàmbalee ba fi mu yemi buñ ko jàppoon muy génn jëmmi nit dañ naan diine yooyu dafa ñëw fekk doomu aadama di xaleel ñu tolloog xelam ci ni ñu koy jëfandikoo ñu tolloog xelam bi mu fi weesoo ba christianisme maanaam li ñuy wax diine nasaraan ñëw dafa fekk doomu aadama toll ci li ñuy wax adolescence toll ci waxtu waxambaaneem ba tey xelam ñoragul l'islam moo dajeek ci doomu aadama ñore ba àgg fa mu war a àgg yépp loolu moo tax l'islam mat mu gën a mat ci diine yépp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ana ka labinatin min binaa nubuwa sallallahu taala alayhi wa sallam mu ngi demee ne nee na tabax boo xam ne dañ koo tabax ba mu def mbaar mi ci kaw li koy muur ma ñëw mëdd ko maanaam ma ñëw sottali ko kon li nekkoon ci diine yahudiya ak li nekkoon ci diine nasraniya ak nekk ak la ca néew lépp l'islam daf koo boole ndax li doomu aadama àgg ci ak ñoram àgg ci ak matam ndax diine yooyu yëpp xam nañ ne bu ñu daan yonente ya ko daan indi xamuñu këyit booba dañu daan bind ci ay dëj di yett garab di ca bind ay alluwa di muy nekk loo xam ne lu diis la waxtu woo xamee ne maanaam inondation mbënn yi ñu daan wax yi daan faral a xew ci jamono boobee di yóbbu lël doomu aadama fab lépp lu mu amoon daf daan yóbbu téere yooyu le naka noonu lakk yi nga xam ne ay daay la daf daan lël doomu aadama mu daw matériel bu diis boobu du ko mën a yóbbaale mu di ko fat mu di ko ñàkk bu ko ñàkkee faaw suñu borom yónni ci beneen yonent bu fàttali la nga xam ne moom la yonent ba ko jiitu woon la mu jàngale woon te ñu ñàkk ko bu dikkee wax naa ne diine moom it ñaari xeet la ñaari xaaj ñi benn xaaj bu njëkk bi mooy lépp loo xam ne dafa aaju ci li nga war a fas